la hadrama ci bopum waye ñi fi joge suñu borom dana bind mbideef mo xamne bu waxe ak yow rek te gis lo ko neexay wax ji da nga fa joge nangami weer bo digge nit ko wax da ngay bëgg waccu ndax waxi nit ñi day naqari fi yow nga xamne jamaalul hadrat rububiyya rafataayu peeba ba yeme yeme go xamne ku ci sakatam agul ci dekk ko bo demé sey nga xamne sayyidina jibril mi nga xamne suñu borom bind nako bind bu kemaane te mu min peeba diko yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam daan gis bu dawul dikke melo dhiyatul kalbi wala dikkewul comme nim ko ko ñaané won tamu won feño ko ko muy melo ko yalla bind deug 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 nga xamne dafa yéme ba ko ko gis daldi dé dé melo melo xamne mo gëna rafet lepp luñu mëna xalaat rafetay melo wo taxna yonent bi sallallahu alayhi wasallam bimu toge dir gisuko daf ko nam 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 ba xamatu lu muy def waxtom ko ndikate gisse dama ne ko cey jibril ni mala me won doyna war muneko mala gënon na mu fuf waye dama sañul won ñew te awma ndigal kon jamaalul hadrat rububi bepp jamb ko sun borom bu ñil nga man fa dem diko contempler diko set da nga gis lu yeme mané da nga deg mbinde mu wax te gisulako wax ja neex fi yow bu boko joge bo dege nit wax da ngay bëgg wacc ndax naqari way waxi nit ni ci yow gañu mu tan nak ngir ñu wara nek familier ci bërb bobale sun borom daf leen di jox katanu dekk ko jox leen katanu buñu delu sé mëna jaxaso nit ñi lolu moy manam ash-shawq ila Allah nam yalla ba wara nga xamne dem nga ba defene bo togo ci biir bo xamne demulo fa da nga dé wala sa xel reer bok ci ñi nga xamne suñu borom boole na la ci melo wowo ñi nga xamne buñu demone ba ragalatu ñu yalla suñu borom woni leen ne leen ak lu ngeen mëna def ci mucc ngeen du tay ñuy jaamu yalla ndax sop giñ ko sop rek nga xamne rooy ñi nga xamne yowmal qiyam buñu gisee suñu borom tabaaraku ta'ala namu yema dañuy sujjot bam na leen fi du bisu jaamu te suñu borom neena wala al-akhirat akbaru darajati wa akbaru tafdilan ñi nit ñi wuté ay daraaji ci aduna ci wet gu nekk ci lumu neena al-akhirah gëna raw wutete ay rawante ci gañ nga xamne sax am nañ fa texé am fay daraaje am fay maqama sino wutete mo raw lepp ñi nga xamne non la wutale mbinde fi ci aduna ba ñi saña war ñi tak leen tek di leen war tak duñ ci am ben bakkar saña reñ ñi lek leen te dara du leen ci fekk saña ligéelo ñi ba faaw nonu bu xobe doom adama tek ko ci kaw ndund ak yenen doom adama itam mu fab ñen ci ñoom tek ci kaw ñi ba attana ray yim bindon lepp ci kaw suuf ngir jenn jëm muy nuh alayhi salatu wassalam ak xam ngeen bi musa di dugg palestine nangami awliya yi mu ray ikraman li musa ni nga gisene balaam mu nu baawra bobu nonu ko sun borom alage ci bimu ñaanale musa ba lami yu bocciku ci kaw tunduwa muy yalkat ni xaj ba sa taxay am taxé ngir yaq armé bi musa amé ngir ñu baña not seen réew mu ray xista yo xamné tan bi mayunu ko bani ko sun borom dekkale safara ndax soppem bobu di musa alayhi salatu wassalam gënalante gogou ci aduna gënalante ga ci al-akhirah ko raw kon luñ la wax ci jamm la yowmal khiyam ji ab jamm la sun borom mayna mako warulo ci adef dara lu boko mene gem gem ko boko mene la gem nga xamne sey won neeku ci ndax sharia mom loi la loi mom ñepp ko yam aduna bepp la atté waye digënté bour bi ak jamm bu mu doon ken atté lu ko kenn yoonu sharia neeku ci yalla la ko sopp lay def ndax yaf'alu ma yurid lu ko sopp lay def ta mom mom lepp takat na mi yemul fenn ta ken du set la muy def kon la ko sopp rek lay def waru gar bi ñëk war bu tay bi mënul matal itam haqi serign bi ndax lim ko defal ak lim ko gadul ak lim koy fegul li jitu ci ndeg gi nga xamne mom la wara jital mom talib moy ciofel señ bi bind ne ko talib bi balay ag ci yalla dana dem ba melni sun borom bindul ben midef ludul yalla señ bi dana ko fa jaarale sun borom bindul melen midef yalla rek am dana fa joge melni sun borom bindu men bindu fi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bu ko joge dana melni bindu fi sun borom bindu yep dañu de bam def serignam dong mom la yalla bindu mu ne ci kaw suuf nga xamne dutuko xole melaw nit muk melaw yalla la koy xole ndax moy wasila bi nek digeuntem ak yalla
nga xamne mo taxaw taxaway gën ci mini sallahu ta'ala alayhi wasallam ci kanamam nga xamne lepp lu muy wut moy buntu ba boba mahabba manam ci fel bi ngi ko sop moy lal bi nga xamne moy mahad bi nga xamne ci la lepp lu ñew di teggu ndax sop moy li jitu lepp te ni nga xamne seigne touba wax ne ko neena bëgg gima leen bëgg du len musal du len may bëgg gi ngeen ma bëgg yeen mo len di jallale mo len di may daraja mo len di musal kon ak yonent bëgg gi ngi ko bëgg mo la fay xettali waye mu bëgg gim la bëgg du la lay xett ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sun borom wax na ko ci alquran ko innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha'u sun borom nak mom bëgg gim la bëgg mo lay jariñ kon yalla mom ci bopam mu bëgg la mo gën nga bëgg ko ndax bu la bëggee yaay murad boko bëggee yaay murid te murad ak murid wuté nañu ndax ki nga xamné lu yalla def neex na ko for na jégen yalla way ki nga xamné lim def neex na yalla ko xam gëna fété ko ñom ñaan ñepp ki leen fété ko moy ki nga xamné lu yalla def neex na ko lu mu def neex na yalla mu leen fété ko kon sëriñ bi bëgg ngi ko bëgg mo lay jëriñ yalla bëgg gi mu la bëgg lay jëriñ motax mu xamlé yoonu texé ci terbiya bi ci jitu moy bëgg nga bëgg ki lay terbiya wala ki nga aji ci mom mu wone ni muy def ku top ci mom wone li mu soxla woon ci aduna wone yeneem xamne yene mënu no sellé xam xamam ci batin ak ci zahir ak nit wetu xéetu xam xam umtu mbinde fi ndax neena akhfal yasr al masun allah hubban wala ilaha illa sun borom bolel ko asrul masun ak asrul maknun ak asrul maktum dama damay xamuñu lu mu doon mu ragal yalla ragal go xamne may fu ko qiyas bolé ko torox mu ci kanamam ak ci kanam nga ñi mi def mu yete ci melaw yete mu nek ak wacce bopam ku fufem di liko taxani lo nit ñi mu melaw ko ak lewetam non seymadou diaw faxaneena dama tok bam yag neena xam xam bima xam yemma ma jaxla ci sama bop neena bis ma siara señ bamba mune bakku ci lan neena mané ko xam xam bu bari rek neena mune ma ñun de min xam ko neew dam na siw man ko jëfé neena mané tok tan mu sa tank leen neena jotaay bi day luma juroom fukki alima ngi fi waye kenn ku ci nek da nga yuur no xol no lu sabe wu tank fek señ bamba bam waxe lol ba nopi dafa ne beurek dem ci waran ko indi malan lal ko tek ci téré ubbi ko di yeur neena ulama wi ci jotaay bi ku ci nek da nga seug yuur neena man may yuqulu di yeul di jema yeur téré boy lu xat xañu xamul ci ngañ xawmako ci muri ko buñu dindé buñu tégen sé baati ñu bañ ko sét ci melaw doom adamam ni rek ci tabem ci labiram ci woyefam ci yermandem ci baxam ñu tuba bi sax xamna ñu mo gën ci aduna ci jëflante ak doom adamay jëflante bo xamne ci mom lañ ko ñëkke ji ci fi ci doxinam ci toob yinam bu toob mukkati jublu wul penku xam nga ne toob jublu penku jaamu yalla du jëflante nit mukk luddul ko xoy doxé dafa yem ko yem go xamne doto ko yebale mbinde fi naka nonu bu doxé ba taxaw o taxawayam bu xasse bene bërek jëm ci boromam muy jakkaje mu jëm dara du ko mëna taxaw geesu gannaawam jigen joju man netli won ci bi muy wax naan ci lan xamene du doore netle na ne ñaarelu yonam bimu ko gisee bobu mu ngi ndiarem neena mu jëm ci jumaaja neena ñi mu ngi waxu neena ñi mu andal ngi daw ci cal mom muy waxu neena karbat bi mu sol neena ben xalé dajé mom ba dëgg ci karbat wi neena ba mu summiku waye geesul walbatikul dafa wi rek neena talibé be for karbat wa gëdd xalé ba dal dem tek ko ci kanamam waye dafa wi rek geesul gannaawam xamul ndax karbat summiku na wala karbat summiku ndax mu ngi jëm ci borom subhanahu wa ta'ala
naka non la ko sun borom jox won waqar ak heyba waxtu ko neexon te indi wul melaw yermade yi boko gisee nga gis gaynde ak ñala rako gëna raglo di bolé won mo len xéti mak mat ci xalaatu xol luñu ko mëna ak mat ci maana ak mat ci jëm ak mat ci jëf mat ci jikko ak mat ci lepp daf daan tok di waré ay batam day mel ci xol yi ni waami mel ci suuf mar day xëc ci xol yi bañu set mu duggal ci xikam waxtu wo ko gisé dang ko sopp ciofel go xamni bo joggé mom da nga tok dir bu gëna yag sa xel ci mom dong lay nek ndax dafa doon dundu xol yi xol yi taxé yépp dafa doon seenu dundu waxtu wo ko gisé do tuñu néga taggo mom da fekkon ni ñaar mo lendeumal kawte fi aduna bi nu nek mudi sababiya ak aada nit lu mu tamamin ak lu ñew ci mom ci melo doom aadama min gum ko mina gis ak melo doom aadama yu melo dana tax namu yeme wañi ko ci xolam señ tuba bokku ci won naka nonu sabab sababit niñ ci sa sabab da sabab amul batay kiray la lu dox digeunte doom aadama ak yalla batax aggu ci لو ما رأى إن أرب نلمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملناها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا سنبرهم بلا خمين حمل أمانة الدين دار النكو مونتاني أك أسماني جيروم نيارك سوفي ñu ragal dañu xam yalla lutax xam ñu xam yalla ñom dañu xamul sabab xamuñu luñuy sakku xamuñu ne bo xife bo lekke reg xamuñu ne bo maré bo nané mandi xamuñu ne buñ la doré mu metti xamuñu ne bo bëggé wërsek da ngay sabablu yoy yep nekkul seen digënté ak seen borom lo tax ñu xam yalla directement xam ko buñu xam yalla motax ñu ragal ko ba ñimu ñu yor xam amanatu diini doom adam nga xam ne digënté sabab ak aada doxna digënté ak yalla di kiray lu dox digënté ak boromam ba bu ñaké du sét lu dul sabab lu wala ñaani waxtu sonne dara dul ci ne ci xelam lu dul nopp lu moy waral ciono bi deñ waxtu bu gisee luy lore dawla defene moko ki nga xamne legi dur de xalaat ba dem ci yalla lolou lepp doxna digeentem ak yalla di ay kiray rere gogu mu rere yalla taxna mu nangum mom amanatu diini ba sun borom ne inna innal linsana la zalumun jahulun innahu kana lakrumun jawal astaghfirullah ñoo ñi nak ñoom melewu ñu non ndax ñoo ñu xam giñu xam yalla ak liñu amé wul roogu noy yépp téwul ñu ngi sabbal suñu borom fuñu tollu alquran néna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihu cheikh abdul wahab sha'rani néna bis bi nga xamné ci la ñëk amé fatah néna dafa julli ci jakk ji tek sam day genn kenuy jakk ji kenu bu mbom degg ni muy sabba mu genn lepp lu mu dajé rek degg ni loluy sabba ba mu degg jëne ci geeg gëna ñuy sabba ba nga xamné minagul hal bobu sabba yi nga xamne lepp lu mu jot bu tibeb ci balako lek deg ni muy sabba buñ taje ndab li mu deg ni muy sabba bu maré deg ni marwi sabba buñ nan deg ni ndox mi ni muy jaara ci putam ban ni muy sabba muy ag ci biram mu ñaan suñu borom dindi lolu ndax mu am nopp lay bi gané ko tuti mu nopp suñu borom may ko naka nonu señ bi daf daan fet muy ci alquran muy ci jëf muy ci lepp lu yalla bind bërepp yi nga xamni mom la doom adama mëna waaro muudi ci xëc xelam ak xolam diko ca waar muy jéxi kawteef xewal gi gëna mag moddi ngëm al-iman gannaaw bu ngëm amé dara lu gëna mag ragal yalla amul takku wallahi gannaawum deggu aduna niñ ko waxe won ak xam yalla dina li lina kafaru hayat dunya washaruna min alladhina amanu wal ladhina taqaw faqahum yawm alqiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighayri hisab ngir la dire mi neef yi ak ngir matal xam giñu xam diina ak xam giñu xam yalla ak jox murid yi ak nidul murid tay julit nek ci rew mi lepp luñu aajo wo ci lu len di jeriñ yawm alqiyam di len di jeriñ seen bammel mo xam ci mbirum seen diine wala seen mbirum aduna ak mucc wax kañ fa batay kon batay ban man nañu taxaw lu fi deglu laaj yi ak sax conférence mom buñ ko topé mom gëna gudd mom lool waye nak laaj yi tam ci conférence bi la bok kon nu taxaw lu deglu laaj yi rek assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jeere gën def ci deglu bi da fay laaj mu ne gëna bu nuyo serigne sam
mu ne bu ngeen waaw ni ni laaj de ngi ni waaw ba dañ ko bind sax ku ñu wax Ibrahima Sall mu ne gëna bu ñu Serigne Sam ba nofi mu ne damay laaj ba xam yow Serigne Sam ana ban place nga tek Cheikh Amadou Bamba ci biir wali yi manam Cheikh Amadou Bamba ban martaba lañ ko wara mëna tuddé ci biir ñi nga xam ni nitu Yalla lañ foko ci tek koku mom la laaj Ibrahima Sall ma keneen ko xamne da fay laaj mais gannaaw bu nuyo Serigne Sam mi ngi laaj baatu khidma bi nga xamne Serigne Touba daf koy faral di wax bu lu bare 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 ci ay mbindam baat bobu dal bëgg nañu xam lu mu doon deug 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 ndax bari na lu fi ngoy tuddu bu baakha bax agit bëgg nañu ko leral itam bëgg nañu ko leral itam mom ki bind li neena ñi aju ci mom ñenti xaj lañu ñi nga xamne dañu boole jaamu yalla ak liggey koku it bëgg nañu gën ko ko leral ñi boole jaamu yalla ak liggey ñoñu neena bëgg na ko leral koku rek bindul turon dafa wax ne loolu la bëgg ko wax ci la ki mor mom busu momit da fay laaj neena laaj neeta lu dama ko bang wala manam ñi jaamu yalla nek talibé ba nopi boole jaamu yalla ak liggéeyal Serigne Touba loolu la bëgg mu gën leer mu gën ko leer na ma joju waaw mom lay wax ñi nga xam ne ñoo aju ci moom xidma boobu mu tudd ne ku may liggéeyal liggéeyal boobu la bëgg ku ko leeral liggéey bi nee nañ liggéey boobu la bëgg ku leen ko leeral liggéey bi nga xam ne ku aju ci moom ci ngay jaar ba def àjjana ki Modou Mamoun Bissa la mu ne moom it day sant Serigne Sam waaye dafa bëgg ku gënal saraal ku ko gënal leeralal maana ak tamkin tamkin mu gën a leer la bëgg ñu gën ko leeral kii Moustapha Lo moom it nee na ndax li mu njëkk a wax mooy ndax mu jaddit dana gisanteeg boromam moom mooy laaj bi mu njëkk a laaj ndax mu jaddit dana gis yàlla nii ba mooy laaj bu njëkk bi nee na it ndax gannaaw boo xamee ne Cheikh Amadou Bamba nekk mu mu jaddit ndax beneen mu jaddit dana am gannaawam wala déet waaw kii Modou Assa Diop la tudd moom li ko xaw a jaaxal lee na mooy nu nit di jaamoo yàlla ci biir bàmmeel da ko dégg ci conférence bi julli yooyu nga xam ne nit ki dana faatu ba noppi di ko defaat ci biir bàmmeelam nee na loolu bëgg na ko ko gën a leer nee na it kii mu ngi tudd Moustapha Amar nee na moom li muy laaj mooy ñaari mu jaddit danañ fekkante ci benn jamono wala déet ñoom ñaar ñaari mu jaddit waaw loolu lay laaj kii Amadou Samb nee moom li muy laaj ndax képp koo xam ne nekk nga cheikhul murab bi itam di nga mën a nekk cheikhul muraqi kuy tër bi itam da nga mën a yóbbu nit ci yàlla ndax da nga nit dana mën a boole ñaar yëpp ak it lan moo mooy différence maanaam lan moo teqale diggante cheikhul murab bi ak cheikhul murab muraqi ak kenn ku ci nekk lan lay lay xàmmee ak sa morom kii Modou Mbacke si nee na ndax gannaaw bu nuyoo Serigne Sam nee na ndax tarbiya bi Serigne Touba doon tarbiya ay talibeem amoon na lu jiitu Serigne Touba wala déet ndax yoonu tarbiya wii muy doxal ndax amoon na fi ñu ko doon doxal wala déet kii mu ngi tudd fokkan la Serigne
Cheikh Amar wala ndax c'est qui vient perdre ses temps à ce moment-là. Or, ils ne comprennent pas. Peut-être lui et ceux qui sont dans les mêmes conditions que lui me suivront. Nous pensons que c'est un peu inutile. Et puis, c'est perdre du temps par rapport aux autres. Donc, je l'invite à venir là où je suis. On prendra, on reprendra toutes ces questions, ce qui m'a été demandé. Je pense que c'est très sage. Question du tout à moi. Continuez, continuez. Dama ne Cheikh Ahmadou Bamba ya ngi may deug ki da fay laaj lo xamne kenn du ko wax ci aduna moy Seigne Touba fan la maqam tollu ci digeunte maqam gaay yalla yi man nak man na la tonto ni nga xamne non la waxal bop num tudde bop moy Abdullah Abdullah ni Seigne Touba tan ñu ngeen ne même yonenti ñi ci sun borom tag Abdullah len wax ni'mal abdu ta yonentibi sallallahu alayhi wasallam mom la gënon na sopp ci tribe Seigne Touba mom la tan Abdullah nak du yaatula maqamala bo xamne kenn mënu ko genn Seigne Touba mu nga fa li ci def way xlu kuma la ta'lamun alquran la sun borom ko def sun borom da fay bind lo xamne do ma damay ci def xamuliko pour nak nga mëna suji diw ne diw sangam ci martaba sangam la tollu sok nga wessu martaba bobu ndax dañu wax ne gaay yalla yi dañu yanu seeni ndab ub nañ ko wala umuñu ko ku len sutul ba man leena ndiolo xol li seen ndab dunem nangam fi biir sangam la tollu nangama nek ci ndabam nangama nek ci ndabam kon nak nit ngindef mu taxaw fi ne la Seigne Touba fi biir sangam la tollu wuta nak man xalat man ñemew mako duma ko wax ndax xawmako Seigne Touba bu ne nit ba lang ko meuna suuse dang koy fété ko yaakaar na nak yonent be ko meuna suuse mune xitma lu ci Seigne bi djublu xidma liko señ bi wax barina ndax xidma amna xidma bo xamne daf koy def ligéeyal yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nim koy ligéeyalé xam ngeen ne sun borom moko tan bi nga xamé ne set na xol yépp xolam gën ci sopp yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu jaglélé ko ligéeyal yaronte bi ba tax mu nek ki gëna fété kaw ci ñi ligéeyal yaronte bi ñepp xam ngeen ne saaba yi amna ci ñuko daan tagg mais waye neena mulkul aalil baqil qadim ja'alani asna khadim liman law fadrun yadu wasanani fil qadim kon sun borom tan nako muy ci ki gëna fété kaw ci ñi ligéel yaronte bi comme nim ko waxé waxna fi madhihi jawaztu ka'ban wa hassana ci tag yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena romb na kuñu wax hassan ibn sabit ci sahaba yi la won ak kuñu wax ka'ab ibn zuhair ibn abi sulman ko ñu mëne wess da leen légui nak xidma buñ ko waxé ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam Seigne Touba mi ngi koy ligéel ci batina ci sahir mi ngi koy ligéel ci sahir ci tag mi ngi koy ligéel ci batina lo xamné lot nañ ci xam ko wala diko wax gannaaw baatu xidma ci bopum mu ngi tekki ligéeyal manam bi muy am mu ngi rewetir manam mu ngi aju ci contexte bi ki ñuy ligéeyal ak ki koy ligéeyal ci la sens bi aju kon nak xidma man na am jumni sens ci kam ki nga xamne moy def xidma bi ak kim koy jëmele ci mom waxna la ne budé Seigne Touba ci yonent bi tag ko moy ligéeyal ci batine ci sahib ligéey bi ci batine mënu ñu ko xam bu fekké nak talibé buy ligéeyal sëriñam la jumni forme ligéey amna man na nek ci tolam di bay man na nek diko waccel ay kamil joge na fi mu diko waccel ay kamil diko jox adiyé di ziaré bërebam diko balé diko ciuray diko wiss ni koñ fonk képp ko xamné aju nga ci mom wala tipp ko xamné askan nga ci mom wala tipp ko xamné dram nga tek ko ci place bi nga xamné mom wax dañ né wala du cheikh ka cheikh naka nonu jëf cheikh ka cheikh lepp cheikh cheikh la képp ki nga li doy ci aju ligéy ji modi na yérem doy innamal a'malu binniyat bu yérem sellé mu nam ci jëmmi yalla xamné ki wasilam la digënté mak boromam kon war na ko fonk ndax lu dox digënté nit ak yalla li tol na yalla lu cey agalé nit famu yam mene su ko jox daraja ju ci ag waxnaane ñu ñoo jox xaqam serigne bi kon ku mu mëna doon nak nga xamne dafa dox sa digënté serigne bi mo xam doomam la wala sun wala nangamam la wala ku mu boole ak yow la yaang ko wara gisee mi nga wara gisee serigne bi war lo ko xolé ci bëtt yi nga xamne waxam war nga ci tek dara wala nga di ko dingat wala nga ko examiner wala nga di ko critiquer war ko sa xol nangul leppam serigne bi dafa wax ne kun ya des la des cheikh ka maytin wudaa bayna yaday ghafilhi tantafiya ko nekk ci kanam serigne bi ni nga xamne neew buñu teural ci kanam ki koy sang mu di ko walbeut nam ko sobe boko defé da nga jeriñu manam tamkin mo ci top tamkin dan naqare misal ndax faaw nit ki initier manam nit ki xam aslu ci tasawuf man nañu wax rek wax jo xamne xeyna da ngeen ci meuna am touti idée waye jaar jaaru gaay yalla yi ñi tambali modi suluk salik moy soobu yoon modi nit ki nga xamne set na ba xamne sun borom tabaaraku wa ta'ala neenalul dara ayahsibu linsan an yutraka sudan doom adama bi amna juroomi jaar jaar yo xamne dana ca jaar gannaaw bu ruuxam roté
te jaar jaar yooyu bu ci tolloo dootu tal dara, dana fàtte képp ku yàlla bindoon moom ci boppam sax dana defe ne moom rek la yàlla bindoon, ndax toppatoo bu ñu koy toppatoo, enquête bu ñu koy enquête ak contrôlé bu ñu koy contrôlé. Mu seet loolu xam mbugalu bàmmeel ak traay bàmmeel la cay muccal nit na mu jafe, xool génn ko ruu, xool géggi siraat, xool taxawaay saa keroog bis boobu, nga xam ne yonent yépp dañ naan nafsi nafsi kama ni sëñ bi waxee ne yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun, dafa ne yowma alqiyamati taati rusulu qaatibatan wa lan biyaa'u lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmadun naa yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Mu ni keroog yowma alqiyama yonent yépp ak yeneen mbindeef yépp daañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi amee njàqara xol boo xam ne bii da ngaa yaakaar mu faju ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moom rek mooy ki nga xam ne daf naan suñu borom yërëmal sama xeet bi. Yooyu yépp nga xalaat ko xam ne lott nga ci nga ne naa seeti ku ma ci tane koo xam ne dana mën a jaarale yoon woo xam ne bu keroogee du ma jàq du ma jaaxle, te bu keroogee danaa mucc danaa mucc ci bu ñuy génneeg ruum mettraay gi muy metti, nga xam ne ni ko yonent bi misaale mel ne junniy jeensi yu dalandoo benn bu ci nekk met itam nga yëg ko na nga ko war a yëg, ni ko kaab waxee mel ne caro garab boo xam ne dafa fes dell ki dépp mu nekk ci sa biir ba nekk ci sa bépp cër, sa biir yuur gi, sa bët yi, sa nopp yi, sa biir bi, sa siddi bi, sa xol bi, sa res bi, sa yëpp nekk ci ba ci sa yeel yi, sa yax yi dugg fépp ba nga xam ne bu ci nekk jàpp na place am ba lonku ponkal mu gën a am doole bif ko mu génnendoo càmpoor yi topp ci, nga xam ne moo gën a metti loolu. Nga xalaat loolu ak ni muy yàggee ak bis bu muy génne, nga seet bis yomal xiyam boo demee boo njëkkee dugg ci bàmmeel bar sax ci boppam nan nga fay dundee ak nan nga fay nekkee ba keroog saa di taxaw, nga xam ne wextanu dee ci boppam bi nga xamee ne Seydina Isa alayhi salatu wasalaam daf daan dekkal néew yi, am benn waay bu koy di nga ne ko ñii ngay dekkal ba ñu dee dafa yàggul ñëwal ma woon la waa joo xam ne ba mu dégg léegi naa ngi mi junniy at la boo ko dekkalee ma xam ne yaa mën ci àdduna, ba mu dikkee woon ko bàmmeelu doomu yonte yàlla noonu ji wax saam ba mu ko ne ko dekkalal kii ma xam ne nag yaa fi man ba mu ne ko xum bi ismillahi jubal ci ndigalal yàlla ba mu ne bërëb bàmmeel bi xar mu jóg taxaw dafa béjaaw. Mu ne ko lu tax nga béjaaw sa ba ngay dee xalel bu ndaw woon? Mu ne dama dégg sa woote bi ma defee ne saa taxaw ma tiit ba béjaaw. Mu ne ko waaw dee na mu mel ndax yow ku ragaloon dee nga? Mu ne dee daal ni mu mel gis nga ba ma tëddee feeg léegi ñaata at la? Ñu ne ko junniy at ak nangam ak nangam. Mu ne seede leen ne booba ba léegi wextanu dee dañagul ci man. Nga xam ne yonte yàlla Moussa ni mu ragalee woon dee ba ñaan suñu borom fan bu gudd mu may ko na nga fekk yëkku kuy nga fekk sa ñaari loxo teg ko ci digg gannaaw gi ba jañax ko ba ca cal genn ba bépp karaw boo xam ne sa loxo laal na ko wala mu yëkkati ko danaa la ko may ci at loolu doyu ko. Mu ragal dee ragal dee ragal dee ba nga xam ne malaayika yi bi ñu koy rey dafa leen a bi ñuy jël si room dafa leen a talaata ñu daw bi nga xamee ne jot nañu digalal suñu borom ba suñu borom yar ko bi mu dikkee bi ñu fabee room bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi dañ ko nax ba mu dugg bi nga xamee ne gannaaw gi ñi toppoon ci moom gis nañ ko ci baatin bi ñu ko laajee nan la deemel mu ne mu ngi ka seetun tus la ko wax yaa yetun mu ngi mel na gàtt bu ñuy fees muy dund noonu la deemete. Loolu yëpp nga xalaat ko sa bopp doyetu la nga amum tiit amuk jaaxle bàyyi àdduna soobu nag yoonu yàlla jox sa bopp yàlla mel ne soldat boo xam ne dafa dugg ci armée bi engagé loolu mooy salik mooy murid noonu la melow murid di mel murid sadiq. Nga dugg ci nag bi nga xamee ne nag yow nekk nga fooku nga xam ne yow bàyyi nga lépp wax nga ne bàyyi nga àdduna jëfe nga aay ji suñu borom ne inna laa astara mi ngeen moom ne anfusahum wa amwa digression yu bari na ba nga xam ne fàtt naa sa question bi nan la wanete jégal ma nan la waxanete tamkiin wa am kooku mooy salik mooy ki soog a soobu yoon wi. Yoonu nag dina ci soobu ñii daañu ko dox ba seen i dund jeex duñu àgg duñu xaajale ñii daañu ko dox ci fanweeri at ñii daañu ko dox ci ñeen fukki at ñii dox ko ci ñaar fukki at ñii dox ko ci fukki at ñii dox ko juróomi at ba ñii dox ko ci ñaari at. Da ngeen xam ne ku ñuy wax rabiatul adawiya bi ñu koy jaay ca marché ba mu nekk jaam bu jigéen ba ñu jënd ko mu soobu yoonu tasawuf at ma dellu siwul ñaari yoon àdduna bépp di ko ziare nga xam ne am na tamkiin àgg na ci suñu borom. Naka noonu Ibrahima ibnu adham nga xam ne dafa nekkoon ku bokk ci buur yi, naka noonu Fadil ibn Iyad nga xam ne bandi la woon ku peur de route daf daan dog jaar ci dog yoon yi di àddu kalpe waxtu wu mu tuubee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñii ñetti at la ñu def daal di àgg si yàlla ñii ñaari at ñii juróom ñetti at ñii fukki at. Cheikh Abou Yazid Al Bustami fokkee sax bu fekkee dinaa ko filim du jeex mukk tey. Cheikh Ahmadou Bamba nee na tawaytu tariq al qawm waqtam tidaahihi wa liqad qada al haajaat bi rawd wal basti mi nga xam ne suñu borom daf koo taxañal yoon wi nee na man waxtu woo xamee ne maa ngi tagg yonente bi salaa sallam nga xam ne suñu borom daf ma koo jagleel defal ma ci lu mu defalul keneen waxtu wu ma koy tagg damay taxañ yoonu gaa yu baax yi yoon wi ñu jaar man dama koy jaar ci diir bu gàtt a gàtt a gàtt te suñu borom fajal na ma sama aaju yëpp yi nga xam ne danaa ko aaju woo ci yoon wi ba àgg sama borom ba àgg ci fanaaw. Léegi tamkiin nii la demee dañu wax ne ilmul yaqin ak haqul yaqin ak aynul yaqin ñett yooyu la. Ilmul yaqin mooy ni nga xamee ne suukar dafa saf dafa neex ni nga xamee ne safara dafa tàng ñu wax la meloy suukar meloy safara ak meloy lépp lu mu doon wax la melow géej gi ni mu mel te waaye musuloo cee gis lenn nga xam kooku mooy ilmul yaqin xam nga ko ba wóolu nga ko ndax ki la ko wax moom wóolu nga ko xam nga ne xam na ko xam nga gën a mat te li mu wax dara du ci dañ kooku
mu yaa ngi toll ci ilmul yaqin, nga dem ba nag àgg ci xaqul yaqin mooy nga dem ba tiim safara wi fekk ci sa loxo mu lakk la, nga xool ni mu leeree ak ni muy leeree béréb bi, nga def ci dara mu tàkkal ko, naka noonu itam nga dem ci géej gi tànk ci ndox mi mos ko xam li mu saf, nga dugg ci ba génn noonu nga ko xamee, nga xam ne yaa gën a xam ci xamoon melo yi te dañ ko wax rek te àggu ci, nga xam ne kooku moo toll ci ilmul yaqin, yaa ngi ci kon yow aynul yaqin. Xaqul yaqin di ki nga xam ne dafa dañ koo taxañ sànni ko ci sébb bi, safara wi féete ko kaw, féete ko suuf, féete ko ndeyjoor, féete ko gànnaaw, féete ko ndeyjoor ak càmmoñ, gisatul dara lu dul safara mais